Haydara naam kaay ma nettali la benn histoire bu daw yaram lool. ban histoire bu yéeme nga ma nar a nettali muy histoire yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. yonent bi bis dafa wax ñuy wax Abdullah bun Mas'ud na ko Abdullah bun Mas'ud jàngal Alquran ma dégg. Abdullah ibn Mas'ud na ko naka laa mën a jàngee Alquran te yow si lañu wàccee Alquran. yonent bi sansam na ko jàngal rek dama bëgg a dégg bu ko defee cofeel bi gën ma dugg Alquran bi gën a dugg sama biir. gis nga Haydara yow rek lay dégg en fait nekkutoon ku rëy mais ku daan wàccee boppam la. Abdullah ibn Mas'ud daal di jàng surat an-Nisa fu yàlla di wax auzu billahi min ashaytani rajim bismillahi rrahmani rrahim ya ayuha nnasu ttaqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin wahida. bi nga xamee ne mu ngi jàng ay ba yegg si aaya bi mujj bii fi xëy yonent bi changé waxee taxawal mooy fa kayfa ida jina min kulli ummatin bi shahid wa jina bika ala ulai shahida. bi nga xamee ni nag Abdullah ibn Mas'ud jàng na ba yegg si aaya bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam dana ko baax na kafa hasbuna doy nañu na ko yemal fii daal di jooy ba si kanam daal di tooy xëpp mu nekkoon moment bu triste lool sax. ana yonent bi sansam lu waral muy jooy aaya bi lan lay tekki. aaya bi yàlla daf koy wax na ko yow yonent bi naka ngay réagir bis bi nga xamee ni dañuy teewal jàmm yépp xeet bu nekk ñu indil ko yonentam mu daal di seede si xeetam yow ñi indi la mu daal di taxaw def témoignage si sa xeet lan ngay kerek bis boobu naka ngay réagir moo tax yonent sansam di jooy mét. Haydara naam xam nga ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam te moom buy jooy est-ce que boppam lay jooyal déedéet mais toujours xeetam lay jooyal. ñi nga xam ne ñoom la yàlla dénk si ñun nguur ñi nga xam ne ñoom la yàlla dénk si ñun doole ba pare ñuy def lu leen neex kay fa buñ taxawee si kanam suñu borom mu leen di laaj. histoire bi ngay wax nii la demee non c'est tellement triste daw na yaram lool wallahi yaram daw na yax des waaye kii yonent bi rek la mënoon nekk sallallahu alayhi wa sallam kenn du moom wallahi kenn du moom dañoo waroon jooy heure bi partagé ko ak moom wan ko ni ko ñu la bëgg a ngi ni donte gisuñu la wallahi ñu la bëgg a ngi ni donte gisuñu la.